ñépp ànd ak dal ndax ñu mën a teewlu kàddu yi nga xamee ni docteur sëñ Mouhamadou Moussa Diop Ndar dana ko fi yëkkate bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي جلتي way sopp alxuraan yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax te di leen ndokkeel ci jataay bii ci woote bii nga xam ne daawatun lima yuxyi woote boo xam ne day dundal ab xol yi nit ngeen def istijaaba lillahi wa lirrasul bañ leen wooyee ngeen wuy si ngir yàlla ngir yonent sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi leen ci ndokkeel di ndokkeel suñu bopp ñaan suñu boroom lim ñu digal ci jataay bii lim ñu ci dikk ci aw yiw yàlla nañu ci jot te dara bañ cee yàqu dafa mel ne conférence bi lu bari ci waxtu wi dafa dem dama koy ubbi rekk su ma ko ubbee am na ay boroom xam-xam yu fi nekk yoo xam ne insha allah ñoom ñooy ñëw commentaire ci yokku ci ay leeral conférence bi thème bi mooy wazifatu sunna wazifatu sunnati nabawiya albayaniya wala nga ne alwazifatu albayaniya li sunnati nabawiya te mooy sunna ci boppam sunna mooy xadiisu yon sallallahu alayhi wa sallam sunna ci boppam liggéey bi muy liggéey moom sunna ci leeral alquran kon liggéeyub sunna liggéeyub xadiis ci leeral alquran alkarim bokk yi yàlla suñ boroom moom la soob mu tànn ñaari baat wax ne ñaari baat yii ci la nit di duggee ci diine bu ko waxee te gëm ko su ko bañee wax kooku du dugg ci diine mukk mooy laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah kenn du nekk jullit lu nga boole ñaari baat yi wax ko ci saw làmmiñ fas ko ci sa xol ko de woon laa ilaha illa allah yem ci doo ab jullit de ko de woon muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yem ci doo ab jullit kon fokk nga wax ñaari baat yi laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam doon ab jullit kon muy allahu ak muhammadu allahu ak muhammadu di alquran ak sunna quran mi ngi bàyyikoo ci yàlla allahu as-sunnatu bi ngi bàyyikoo ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam di rasulullah waxi yàlla nag di alquran waxi nit di as-sunna moo koy jàngale moo koy leeral waxi yàlla mooy alquran alquran di waxi yàlla waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy kii leeral alquran suñ boroom bu ko sooboon jëmmam ji su wàccee alquran ay malaayika lay fab yebal leen ci nit ñi waaye su boobaa lu ñuy wax nit ñi duñ ko xam lu ñuy jëf nit ñi duñ ko xam duñ ko mën moo tax mu fab nit
mooy muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom yàlla saa bu waxee ay waxamuy alquran rasulullah yi wax sunna boobu di waxi nit leeral alquran al karim kon mënuñoo tàqalikoo mukk suñ boroom wax ne baada audu billahi min alsheytan arrajim wa anzalna ilayka alkitaba litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim wax ne nun yàlla ñoo wàcce ci yow muhammad ñoo wàcce ci yow alquran ilayka ñoo wàcce ci yow wàccewul alquran ci keneen ba mu ko wàccee ci moom lu tax lu ko ca war li tubayyina linnaas ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne moom laa wàcce ci ñoom kon yonent bi moom lañ jox kilifteefu mu leeral alquran gannaaw moom la suñ borom tànn nag mu leeral alquran li nga ciy déggee mooy ki gën a dégg alquran mooy ki gën a mën a leeral wax yàlla mooy ki gën a dégg alquran mooy ki gën a mën a leeral wax yàlla kon ngir nit ki jariñoo alquran fokk mu jaar ci wax yoon sallallahu alayhi wa sallam moo tax alquran dafa soxla sunna dafa soxla xadis lool yenn boroom xam-xam dañuy wax ne nde alquran soxlaa xadis ni xadis soxlaa alquran ne alquran soxlaa xadis a ko ëpp ndax damay wax ne alquran ñuy wax liimaan ak lislaam yonent sallallahu alayhi wa sallam xadis mooy al islaam ndax bu imaan amee ba noppi kooku yëfi xol la boroom denc ci ko ci xol suñ boroom di ko seede waaye lislaam nag mooy ni ñuy jaamoo yàlla kooku sunna mooy ki ko jàngale xadis mooy ki ko jàngale moo tax may wax ne lislaam ci boppam mooy sunna lislaam ci boppam mooy xadis bokk yi alquran di leeral sunna di leeral quran ci anam yu baree bari dama ciy wax yenn rek yoo xam ne nga dégg ne kon bu dul woon ak xadis kenn du jaamu yàlla jaamu yàlla yii di juróomi jaamu yàlla suñ borom sant na ko nga xam ne mooy seede yàlla akub yonentam mooy julli mooy woor mooy natt azaka mooy dem makka juróomi ponk yi su fekkoon rasulullahi leeralu ko ci xadis kenn du jaamu yàlla kenn du xam noo koy jaamu su boobaa nit amaana ñu wax ne liimaan moo fa nekk waaye lislaam du fa nekk mukk kon foofu dong ñu daal di xam ana kon xadis di sunna ban rôle moom la taxawe ci leeral quran al karim suñ borom day wax ne wa aqimu salata wa aatu zaka aqimu salata wa aatu zaka mooy dee leen taxawal julli te ngeen di natt azaka la ci yem alquran yëpp baatub salaa da koy wax waaye du la wax waxtu yi du la wax ne juróomi julli la du wax naafila la wala farata la du wax lu ci ay farata lu ci ay sunna du wax ñaata rakk la suba du wax ñaata rakk la tisbaar takkusaan timis gee suñ borom yooyu yëpp ñëwu ci lu mu wax julli leen bokk yi bu fekkoon rasulullahi ñëwul ci xadis jàngal nu ana julli ñaata julli farata ñaata la muy juróomi julli mu wax bu ci nekk kañ la ndax daañu ko xam duñu ko xam su boobaa duñ jaamu yàlla ci ak julli suñu waxul woon jullik naafila ak jullik farata duñu ko xam naka noonu suñ borom ne wa aatu zaka nañ joxe azaka yem foofu képp rasulullahi moo nu jàngal azaka kañ dañ koy génne ñaata boo ko amee azaka war la sooy génne looy génne alal yi ñu war a génne azaka yiñ ko wër te génne lii lépp xadis moo ko leeral su fekkoon ne dañoo taxawoon képp ci wa aatu zaka joxe leen azaka kon ngëlëmte danañu rey ndax duñu xam ana nan dañuy génnee azaka kon xadis moo ñu jàngal nu ñuy génnee asaka kañ dañ koy génne nu muy toll lan lañuy génne azaka ak lu ñu dul génne azaka
walillahi ala nnaasi xajjul bayt liman istataa ilayhi sabila suñ boroom farataal nu ci ñun farataal ci ñun aji yem foofu nag baatu aji rek xadis mu ñu jàngal nu kañ lañuy armal aj kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex luy ponki aj luy wartee fi aj lañ la aj di nangu lu mu dul nangu lu koy defar lu koy yàq lii lépp xadis moo ñu ko jàngal suñ yemoon képp ci ala naasi xajjul bayt su boobaa dañu gëlëm lool ndax duñ ko xam nuñ koy jaamoo ci aj suñ boroom dafa ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yàlla mu ne bi faratal naa ci yéen koor daal di yem foofu rasulullahi moo nu jàngal nan lañuy séenoo weer kañ la weer du teru kañ la weer di teru ñaata fan lañuy woor waxtu wan lañuy tàmbali waxtu wan lañuy dog ana lu koy yàq lu koy defar ana luy muurum koor kon xadis moo ñu jàngal li nga xam ne mooy woor gis nga ma tàmbalee kese ci ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam yi juróom benn bu ci nekk xadis moo ñu jàngal nuñ koy defee loolu bu ma ci yemoon bañ a jàll ca leneen képp ñu daal di xam xadis mii ndekete mënta ñàkk nit ki fa muy xamloo alquran ngir dégg wax yàlla na xam lu sunna xadis ngir dégg lu yàlla wax keneen nag ku la mën a wax ne mën naa doyloo quran du tey walis xadis te dégg wax yàlla di ko jàmm day wax waxi neen képp te am na nag kuréel yoo xam ne dañoo feeñ ci jamono ñu tudde leen alquraaniyuun nee na ñoom quran kese la ñuy jaamoo yàlla waxi rasulullahi bokku ci man leen waaw dañ ne ñoom quran lañ gëm waaye waxi yonent bi gëmuñu ko jàppuñu ko ma ne waaw rasulullahi day moo leen xamal alquran yéen moo leen wax ne yàlla nee na ngir ne quran la ñu gëm waaye gëmuñu xadis waaye boroom xadis moo leen jox alquran moo leen ne yàlla nee na kon lu tax ngeen mën a gëm lim leen ne yàlla nee na ma quran te li ci des bu di ko leeral lu ngeen ko mën a gëm xam nga de bakkan a ngi noonu bi ci des mooy li tubayyina linnaas quran xadis li ko tax a jóg mooy leeral quran alquran moo wax ne li tubayyina linnaas ngir nga leeral nit ñi quran dafa am lu muy làmboo moom baat bi mooy kon kii mooy ki gën a xam maanaa alquran kii mooy ki gën a dégg maanaa alquran kii la képpale yàlla tànn ngir mu leeral maanaa quran karim kon gannaaw noonu la demee soo ne man gëwuma sunna duma ko jàpp yow mat ngaa seetaat waaye bokk yi bu ñu leen jaaxal ma tëj wax ji ndax waxtu wi dafa dem ba noppi gis nga ñooñu du ñu ay kuréel gu mel ne ahlu sunna wal jamaa déedéet du ñu kuréel gu mel ne chia du ñu kuréel gu mel ne suufiye yi déedéet kuréel la goo xam ne ña doon xeex lislaam te jaare ko fu ne ku ne ñoo la koy wax loo ñoo lay wax loo seen agenda lañ yor boo xam di ko tax may màbb diine te xam nañ ne sunna ku ko tàqalee alquran ku tàqalee xadiis ak quran yaa ngi màbb diine kon nañ leen jàppe kuréel yuy màbb diine képp bu leen kenn jàng ci biir kuréel yi nga xam ne kuréel dañoo am ay déggin ci diine déedéet amu ci wenn déggin lu dul seenu jublu mooy sempi diine yàlla ji màbb ko ba nga xam ne li ñuy wax lu sacré li ñuy wax diine dootu am ci ko suuf weesuñu ak franc-maçon yeeg ñi ci des ñëpp benn lañu kon mbokk yi maa ngi taxaw la foofu di jégg lu baax ci gàtt gi et di nuyu suñu wëllëre di suñu gan gu tedd Cheikh Tahirou Fall Cheikh Tahirou di sëriñ daara waaye bokk ci sëriñ daara yi nga xam ne it dañoo boole daara ji ak waar wi di ci wax di ci jëf ba tey jii mu nekk conseiller spécial du président de la république bokk ñiy xelal président ci wàllu daara
ñëw na bokk ak yéen bis bi bokk ak ñun bis bi ñu ngi koy sant suñu mbokk alxaaji Njaay moom bàyyi ko ba Touba te dara taxu ko jóg loolu bëgg daara ji ak bëgg liggéey bi ak ànd ak ñun bépp activité bu jëm ci daara ji moom it di boroom xam-xam incha allah ñoom ñaar ñëpp daañu jël kàddu amaana incha allahu lii ma wax lu ci gàtt ñoom daañu ko sof ba mu jot jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf docteur Mouhamadou Moustapha Diop ci waxtaan wu am solo wi